Salam salam sama gars yi, comment vous allez? J'espère que vous allez bien. Bon, ça fait un moment depuis une vidéo, mais nous sommes de retour et on va commencer. Avant de commencer, on vous rappelle que le Sénégal est champion d'Afrique avec l'étoile sur le maillot. Sonko, tey di nga manifester wala doo manifester? dinaa manifester. Maître Sonko ñun day manifester de loo koy wax. doo ko def ndax da ngaa réew ndax ba ma joxul cër man mi nga laaj maa la war a jox. Maître ñun jox la autorisation de. quelle que soit décision bu ñu jël dañuy manifester. Maître Sonko nee na nga autoriser que day manifester nga bañ ko autoriser day manifester. yaabel dëkk na. Sonko war ka ni commencé nga yëngal yow. barke Alxuraan du ma la autorisé même bu ñu may ren ni man suul ma coup d'état am. Sonko mi ku yàgg dem sabar la. da ngaa réew xale bu réew du am dara xale bu yaru day ma ci tàggal yéen sëgu nay ngaay. mais Dakar nu mu mel instant bi suba ba ngoon tàng na jër foofu. ah kon nag Dakar instant bi mi ngi tàkk maître bàyyi nga ni Dakar mi ngi tàkk. na la taal dëkk bi ñu taal sa maam taal sa ndey taal la maître dégguma la de. déggu ma de non dégguma li nga wax kay. ku ñëw pour taal Sénégal dinañ taal sa maam waaw taal sa baay waaw. taal la taal sa nijaay taal sa yumpaañ. laa ilaha illallah. président nag wax jot na de. bés bu wax jotee danaa wax. xanaa dégg nga réew mi ni mu yëngoo. wax ji ngay dégg nag mënul xumb ba ñu tax ma wax ci baat. mais Sonko di gën a yàgg ci répétition yi deuxième plan noo koy doxalee ma xool. Dal tegi ñëppax tawral tegi ñëppax gi dara génn kin. ba tan sur ki jett ki sa tabax gi sa génn uran. kon de maître tàccu Sonko mi ngi yëngal lu neex. maa lànk da ngaa réew xale bu réew du am dara xale bu yaru day ma ci tàggal yéen sëgu nay ngaay. su tey bii baadu bañ na liste bi jàll. le 17 du woon dara le 17 du woon dara. kon Sonko date bu baax bi kañ la. le 29. kon nag ñu taaxir la tuuti xool nu mbir muy demee merci et à la prochaine n'oubliez pas de vous abonner.